ñu tëjee jóge ci sax ab les waaye mooy mag ñi ñu tànkam yi jël ci exemple maam Khalifa Niass nekk la ko véhiculer message bi ak message boobu nan la ko ñu ko doon déglu ñu topp daal di ci tëjee ak Oustaz Assane bëgg yàlla maam Khalifa Niass yàlla nga ko may ko société bu mag ci taw loolu nag jagleel la yàlla ba dana ñëw tànk booy rob gis sama jaar gàmm bu fa jaar parce que ilaa yu ñu maanaam daal daal ñu incha allah da ko yàlla defal moom dafa jàpp ne ñuy gàmm ñëpp moom la ñuy dimbali ndax dafa ne yàlla dafa maa cëral ci yoon bi cër boo xam ne yow li ci njëkk yàlla baaxee na ma kii ñuy gàmm di suñu doom yàlla baaxee na ma moom ñu ko gën yàlla baaxee na sama baay bokk ak baayam benn yàlla baaxee na sama yaay bokk ak yaayam benn moo tax mu ne ko waa ko gis was may waa di lay bii bu sëy rek fa lii di ñëw mu ba aw fan ñaareel bi mu am fa société fekkoon bàyyi di gàmm waaye doon gàmm moo téye Mouhamadou Boussiri te ñun yàlla te baaxu basi léegi-léegi bàyyi mu gàmm moo gën si yëpp bu imaamu Boussiri ca baaxu kafif mu ñëw ne bàyyi ñaari baax bi yëpp nga doon gàmmoo ci Boussiri danaa ko di jël ci yoonu yàlla moo ko nekk wala mooy ne ko gàmm bàyyi ko Boussiri mu njëkk a def nii mu njëkk a def kon laa ñëw boo xam ne baaxul bas ba mu ko liggéeyee ni ko liggéey ci ab yaatu boo ko calculé ñetti téeméeri ab yaatu ak juróom 305 boobu chiffre mooy kon nag pour yàlla ko tuddee xaadir mu jël téere bi jox fekk bàyyi ko moom aussi mu ne mbaa man de damaa mën dox bëggoon a ñëw jox la ko nga tuddal la ko bàyyi jëndee ko aussi ñu ko ba mu jeex tàkk maam laa ji yéem lool kontaan lool dégg lool maam kay ko damaa bëgg a delluwaat kaw ca daara la mu ne ko bul jëloon mu ko waxal loolu su la sa bopp mu def fa ñaari fan ñetti fan maam Khalifa wax rakam Cheikh Mouhamed Seydou ba ne ko waxal sama papa ne ko maa bëgg a delluwaat ca daara mu ne ko déedéet Dakar tur wi boo ma doon tuddee ko téere bi jaxatala ba lay bàyyi ko damaa xadara ba wax ma daal mu toog ñaari gàncax gi ba xadara ba wax moom ne ko téere bi gërëm nañ ko waxal sa doom bi ne ko nañ ko tuddee Naylul Maraam fii am si xëy na maa laa ji jël téere di ca gàmm di ca gàmm di ca gàmm juróom ñeenti at jël ko si année bu mujj bi nag 1921 maam Khalifa Niass nag ne ko dangaa ñëwoon Mbaxu Basi ci Boussiri ba tax ma indi nag maanaam Mbaxu Basi boo xam ne 305 la léegi nag dana lay indi Mbaxu Kafif ndax Boussiri bi xam si yàlla Mbaxu Kafif dana kay fa tàppaaru ko yàggal ambiya yaa sama almaata wala xasama kon naa leen di Mbaxu Kafif tolloo moom engrais kaw ni ko dégg nga bëgg maam Khalifa liggéey ko ci ab yaa bi boo ko jëlee nga calculé ko 776 la lay jox ci ay ab yaa 776 boo ko jëlee xam nga dañuy tolloo am laa ko rafetlu baa dina buum boo siifree xam ne wala toll tout léegi nag maam Alaaji jël téere boobu lii ko xolam set lool mu jox ndigal ne akamare ni bàyyi leen Naylul Maraam te ñu gaaw moom am si bi nga xam ne mooy ñun al Mustafa fii Siratil Mustafa maam Alaaji commencé ko gars yi ñu koy way tànk ba waye neex maam Alaaji di waat mu ne ci la muy yoon yàlla Muhammad fee ma ci ko yàq dafa laama naama leeram bi dafa mel ne yow bare asamaan ak suuf ci kaw la yonent bi ne ko waxal sa borom bi rek tagg yi ma tagg yëpp yàlla la ko tagg yëpp bëgg naa ci mais taggam yëpp même ak sa fàtte laa gën a dégg mais rawatina buntu bi ñu jàngalee sama yëpp ko yàq sama dégg boobu moom yëpp ci biir sama bopp moo tax ñu ko maqalaat bu mu jéegoon moo tax tey ba actuellement ba ñu nee yow la kii boobu rek tey daa ñu am
kon maam Khalifa deuxième associé bi ñu am gàmmukat yi bëri na mais gàmmukat yi gën a bëri ñaareel mooy gàmmu sa baay bi dafa góorgóorlu ba sa baay bi nga mën ko nekk ci gàmmu jàmbaar nga waaye bala ngaa gis gàmmukat boo xam ne dafay gàmmu lu noonu bind maam Khalifa sama baay bi ne jàmbaar ne sama baay ne góor waaye moom nag bàyyi may wax ne sama doom ñaar bàyyi may wax ne sama doom ñaar sama doom ne am tamit taw yi bëgg sama doom ne ndax askan bi saa yi dina ko xam ko wax ne moom aada dañu ko xam sama doom ne yow ñu di laaj ko fi baax loolu ko yàlla ñaanal ko yii yëpp nag ñetteel bi mooy yàlla na ko may bàyyi ko lay def maa laa ñaata Khalifa mënoo def lu ma ñii ndax jamono ji ngay sos musuma fanaan ci la lu naa leen yàlla may ma doon yu mel nii kon loo def rek loo mën a feeñal rek xam naa ne sama ñaan sama nangu ñaan ci wala yow lu dafa wax ana taxawatu Ibrahima bu Busra Isa waaye man tamit mën naa taxaw ne ana taxawatu abi Alhaji Abdoulaye léegi bàyyi na ko noonu jarab ba nga juddoo ñu yëkkati weer nga jox la ba jëgu weer koor nga judd ñaareelu fan nga ci weeru koor toog yi sa xarit bañ la joxee weer nga rek nga delloo na bu woon naam sa yaay forcé na bu woon naam sa yaay forcé na bu woon naam ba jant bi sox nga door na doon naam mu ne ko bàyyi gàtt dina ko rek dangay fàttali ko naam te loolu kat borom xam-xam yi fi jaar yi ñaar nañ ko Cheikh Omar Fouti lay wax de soxbaan na dugg muy baaxul weeru koor ga pour maanaam weer bi yëpp mu wax amul naa ko ci biir maam Khalifa Niass ñaareelu fan ci weeru koor la dugg li des ci weeru koor la yëpp amul naa ko bëccëg dugg rek moom di ñi xam ne bu fa jàkkaaree ñu ne ndax Khalifa bàyyi na naa ko ñu ne yow fa jàkkaar bu fa diggante ñu ne ndax Khalifa naa ko ñu ne waaw ñu ne ko jàndee soxla bàyyi na ko mu ne ko nekkal ba toog maa la seet diirëb li ngay nam bu yelwaat ka Moussa la ñëw ci kër gi tudd turu yàlla mbaa bu tudd yonent yàlla mu xam ne day yàgg sa weeru yaay commencé di jaay di baax ñëpp ànd ak kii fàkk yonent tuddee yàlla teg na ko doon moom su la ko bàyyi nga ana maa ngi bëgg kamaa yi ay ñu la ñu daay man bu ma defee naa ngay yow sax di jaay ànd ak yow si aussi bu mel noonu la ko gaaw moo tax daan gaaw dafa daan gaaw ba ca biir mu ne fay leen lamp yi borom gaaw si daan ñëw ñu fay lamp yi mais tant ba day leer nañ ñu ànd ak képp boo xam ne képp boo xam parfois am ci am loolu maanaam ñëpp ñoom maanaam seede ko ay yàlla sax muy ñaar bu daan gaaw bi dara ñëw ba ci kanam ne yonent baa ngi nii Cheikh Tidiane ngi nii lu waay bëgg na ko wax ma jaay te ko yàlla mu fay daa mën nga daan fekk nit ñëw ne ah Khalifa jàng naa ko bëgg a dee mënu maa ko alquran maa samay doom mu ne ko def naa alquran ci yow def naa ko ci sa njaboot kooka tamit rek ñu sonn ko alquran daana toog ci gàmm wax loolu ñu taxawal waa Khalifa damaa ñàkk gi gën a métti laa def yoroo ko yor Khalifa ne ko ma xam ak Souleymane yàlla def ci yow loolu yàlla ci xaalis loolu la ko daal di seet kii ne ko Khalifa ma liggéey naa ko bëgg a dee yoonu Màkka laa ko def loolu la ko war a def nit ñi ne am mu ne ko defaraatal sa wax sama xanaa Màkka bi da nga dem Màkka ñëw waaye boo may sàngal si doo ko di arrivé man bi war a fukk sa bi diggante sa xam war a dem maa ngi koy gis waaw façon gàmmu bu mel noonu kenn du ko gis daanaka gàmmu ba ci kanam mu ne defal leen jiw bi ma wax leen dinaa yoon bi daan doxee waaw moom façon gàmmu bu la noonu gàmmu sax mu taay laaj moo leen moo tax bu daan gàmmu fu nit mën a nekk ci àdduna da nga daan ñëw boo ñëwee ñii seen soxla yi ñii feebar yàlla saafara ñii am soxla yàlla faj ñii am na ci koo xam ne sax doomam dafa góor yëpp parce que man ñeenti at ñu koy seet fu ne seet nañ ko mu ñëw ba ci jéem maam Khalifa bi mu wax ne ah Cheikh Tidiane da nga yónni baax mu ne ko sama doom yi ñeenti at gisuma ko Khalifa wax dama wax ne ma woo ko dañ ko waaye waa ñu wóor ci benn camion ñu wax ñu doon jàng ne yow koy wóor ci camion kon maam Khalifa li mu doon def bu koy nettali sax
yashaa wallaahu kon maam Khalifa daal mooy suñu gàmm bu daan gàmm ndeysaan may rafet yi bàkku ci ñëw ko daan waaye léegi nag ñu yëkkati mu ne néew ñu yëkkati waa mu ne néew ndax yonent bi léegi de li ngeen ñu yëkkati waa moo xam ne waa kay neex man ngeen ko bu ñëwee ba ci kanam dama door commencé di nekkal yi di jaar yonent bi ba ñëpp de bu ñu demee ba 4 heures nag bu xasee ndox rek nag ba ba kàttan borom laa koy nekk ba nit ñi fajar dañ bokk di ñëw waa ba jant bi fenk lu war a léegi sax mu delluwaat te baax ba nit ñi ne ko waa Khalifa man de damaa mosoon nit ñi rek di ngay jaay alxuraan bu mën naa di ngay jaay alas bu mën naa waaye man nit ñi laa mosoon bu mën a jël ne ba mbir ma nag foofu lañ ma ko balancé woon te balancé nañ ko tey maa ngi waxee laa bu ñu ñëwaat maa ngi waxee kon mbir loolu moo xam ne daan sox rek di jékki-jékki ci balancé loolu daan gàmmoon ndeysaanam benn année mu dem ba côté ndeysaanam feebar bu métti daw ba mu demee ba côté maanaam 1942 tolloog 1360 maanaam gàmm bi jot Khalifa feebar ba ñëpp jàpp ne Khalifa maanaam loolu daanaka ko doon def parce que bi sax dafa cee ñaan ñun ñaanaale ci guerre mondiale bi teewal mu ñaan ci yàlla fay guerre ci lay wax parce que dafa nekk ak ko yaa fii amalillahi ayayna xayraka min daani wa min naani baloo ki bi fa anta maqbudi wa mustalami wa lam asal minka masbuban fi alayi inni mari wa laysa tibbu yanfa'uni fa adhiba daa anni mudhiba daa ko yaa dana waaye daal mi xasida bi jeexee Khalifa ne fott mel ni waxambaane fan la yaa taxawee gàmm bi ba jëlee xasida bi ñaar fukki am yàlla ak benn bu ci boo ci jëlee bu si yoon tuddi ak li mu tudd yàlla fukki am yàlla ak juróom-ñaar moo tey des ci la ñaar ci la fekk nañ fukki am yàlla ak juróom-ñaar ak bay ci bëre yàlla dafa ko ak gannaaw bi ñu koy ko feebar bi mu daal fukki at ak juróom-ñaar moo koy wax mu tolloo maanaam li ñaar ak li mu fekk nañ muy fukki am yàlla ak juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar mu daal gannaaw bi ñu ngi doon noonu xam naa su ma toppee noonu gàmm sax naa mu taataa waaye ñii daal la def di gàmm ci gàmm yi ba 59 la mu ngi gàmm bàyyi nga yàlla ne ko sa mission mat na man yàlla mi la bind gërëm naa Sayyidina Muhammad gërëm na Cheikh Tidiane gërëm tabaarakallah mu dem boo xam ne seet na ci ni ko waxee woon heure bi nga xam ne daa jënaat ne ko la jënaat yàlla may ko taawoon bu tedd la alxaji mu la xaj Abdallah nga xam ne nag yokk na ndax bàyyi ko maamam saa ba yële fi bàyyi mooy ki njëkk a jël jàkka mooy ki njëkk a jël jumaa def ci leew lañu set génn kër a def nañu jumaa fa la nekk ba yàlla jël ko tabaarakallah xaji bu tedd ba soppe sew yàlla moo lay xaji ba ba si donc ci la fa di gàmm di wax di gàmm di fekk aar yi ba yàlla jël ko yàlla na indi ci koo xam ne kii maa ngi yow moom laa yaakaar moom la ñàkk jaaxaan ko ñu laaj mu nekk ko di gàmm ba yàlla jël ko moom mu tedd ba Khalifa bu tedd bi ñëpp ñun xam ne ndaw yu bëri moom lañ gën a xam ne borom jumaa ji borom bayal bi moom laa yaakaar Ibrahima di ko taxawee gàmm ba année yi passé la yàlla jël ko ci Ahmed Tidiane ak Khalifa la ci gàmm yooyu am na seen i rakk yu daan gàmm te soo ñëw toog ci xilaafa maam Khalifa yàlla may na ko doom yoo xam ne bokk na ci ñi ëpp luñ gàmm ci àdduna jàpp naa ne boo jëlee bàyyi bu sax sëñ fii kii Mawlaay Cheikh al Islam ñu mel noonu moom bokk na ci ñi ci ëppale ñu gàmm muy Mawlaay yaakaar naa am na ñaar noonu la gàmm ci at mi ci liñ compté mooy 904 juróom-ñeenti téeméeri gaaw ak ñeent waaye loolu la daal juróom-ñeenti téeméeri gaaw ak ñeent kooku boo ko jëlee xasal bi ma xoolee xam nga ni toll xam nga xaasa alxaaji Ahmad xasa siba alaa ñu am jël na maanaam dafa am ci yoon boo ko sifflee waaw loolu la waaw 904 juróom-ñeenti téeméeri gaaw ak ñeent la daal si balaa gis ko def da nga ko daal di leen dox ba yow kon loolu ko yàlla defal tabaarakallah
jotaay bi kenn mënu ko nga fàttali ko si jàmbaar yi islam ja tabarakallah ki ñu may occasion tey nii ak di ko xam ne li mu liggéey ci réew mi liggéey ko ci l'islam rek bu ko yàlla na moom nation Sénégal yëpp ñëpp xaj na ci moo tax dem na waaye ñaari baax rek la bàyyi waaye Sidi waxoon na ko de waaye Sidi waroon na xëy na tey ñaari rek muy dégg lu mën a xew rek Sidi waxoon na ko de Sidi waroon na xëy na tey bu fi Sidi nekkoon ak mbir mi yaay waaw nag loolu tàgg la woo xam ne nag borom demee suñu borom ñëw yàlla ñu yàlla taaf ci barke yàlla ñu yàlla taaf ci barke njabootam ñoom xalifa bu teel ci seen bii yàlla ñu yàlla taaf ci bisa suñu ñoom xam bii ñu ci barke place bu teel bii di place alquran bu fi jàngee yàlla dimbale ñu ay kaan yu bëri xaree ci alquran fi jàngee xeeti xam-xam yi tabarakallah am ñu fi tàgg am seen i ko continue ci barke place bi yàlla yàlla fekk ak yëpp yàlla ci si noonu Assane ñu ngi lay sant di la gërëm fekk nga fi nag tabarakallah ñoo xam ne ay kilifa la ci xarala tey xamaa da ngaa tombé gis bi rek waaye bu set mi ngi la laaj bu set nañ ko jotee rek ñun ñëpp comme ni dagg seen indi ñëw ànd ak ñun ci jotaay bi ñu leen di imam Souleymane Ba ñu Alaaji Aliou Faye ñi toog ñi fi imam Faye ñi ñi fi bokk la ci ñi ñi fi jumaa yi imam bu war may ñi fi ci limaan yi la wax imam bi jàpp ñu ngi fi moom borom xam-xam bu baax ñu ngi toog Alaaji Aliou Faye ñi ngi toog moom daayira gàmm bi ñoom tey ñoo aye ñoo lañ am ñu am doole ñoo maanaam ngaari ko lañ jëlee ak waa Grand Yoff tabarakallah am ñu sekk am nañu waroon tax ndax da ngay defal dañu sekk benn daayira léegi ñu fekkee ko daay Alaaji Ibrahima jàngal ñu xam nga bu nekk xam parce que ñoom amin imam Ibrahima ñan ñu fi Alaaji Maam Njaay ñu fi am baas ñu jaay ñu moom ñu tabarakallah xam ko soxla am nañu loolu suñu dëkk doon liggéey jumaa ji ci loxoom dañ ko tegoon ba moo liggéey jumaa ji ak yéen ñi moo jaay ci ñu ngi fi ñoom ñëpp ñu ngi fi Ahmed Ndiaye ñu ngi tabarakallah ñu ngi fi suñu jarbaat maa ngi jaay xat yi yow soxla yow ñëpp rek ñu ngi fi ak suñu jotaay bi ñu lay pour war a mën a doon am yàlla yàlla def suñu jotaay bi ñu ngi suñu doon sax yàlla suñu doon jàpp fa yàlla suñu doon jafe yàlla